xam ne moom laa gis ci koor bi ni ñuy doxalee ustaas yi ci plateau yi waruñu ko accepter parce que animateur bi nga xam ne mooy diriger ustaas bu nekkee caaxaankat di animer pendant 11 mois bu benn weer ñëwee nga daal di bàyyi place def congé may ki nga xam ne moom mooy nitu yàlla bi guddi gi mu dalale gars yi parce que kat dañ ne jigéen fu ñuy tuddee mbiru yàlla ak alxuraan ak fu ñuy jàngee ay xasaayit ak leneen jigéen dafa war a muuru weeru koor lan la jigéen di defee ay maquillage rouge à lèvres def ay teg ay xef ñuy wax ay waxu Sëriñ Tuubaa maam Alaaji Malick nga ne képp toog animateur caaxaankat ba toog di joxe kàddu oustaz si toog ne teg bu ñu leen joxul kàddu duñ wax te mu nekk seen weer ñoo war a wax analyse boobu ma defoon mais am na ñu mu metti mais xanaa man tey